Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya Abbas, Abbas, ya Abbas, Abbas, ya Abbas, ya Abbas, Hussein Shahid, Yuljale Nanyla, Sitis Bila Dal Chakarbala, Deludi Yesel. Suñu ñebal gi tek ko ci loxoy Sherif Ali Husaynu Shahid ñun jale nañ la si tis biladal ca Karbala delu di yesal tek ko ci loxoy Sherif Ali Husaynu Shahid ñun jale nañ la Sitis Bila Dal Cha Karbala Delu Di Yesal Suñu Njebal Gi Tekko Ci Loxoy Sherif Ali Deret Bi Nga Tour Fi Ci Karbala Moy Way Di Fasal Dine Muhammad Deret Bi Nga Tour Fi Ci Karbala Moy Way Di Fasal Dine Muhammad Ñun Ñi La Bëgg Sopp La Top Yangi dekk si naqar bu dul jeex wallahi duñu tiit wallahi duñu daw yow ya suñu njit si yow la ñuy roy yaay setti ahmada di doomu fatima bëgg la texela yow haydara bëgg la texela yow haydara husayn husaynu shahid ñun jaale nañ la si tis biladal ca karbala delu di yeesal suñu njebal gi tekko ci loxoy Sherif Ali Husaynu Shahid ñu jaale nañ la ci tis biladal ca karbala delu di yeesal suñu njebal gi tekko ci loxoy Sherif Ali deret bi nga tour fi ci karbala moy way di fasal dine muhammad deret bi nga ci karbala moy way di fasal dine muhammad ñun ñi la bëgg sopp la top ñangi dekk si naqar bu dul jeex wallahi duñu tiit wallahi duñu daw yow ya suñu njit si yow la ñi rey yaay setu ahmada di doomi fatima bëgg la texela yow haydara bëgg la texela yow haydara husayn husaynu shahid ñun jaale nañ la si tis biladal ca karbala delu di yeesal suñu njabal gi tekko ci loxoy Sherif Ali Husaynu Shahid ñun jaale nañ la si tis biladal ca karbala delu di yeesal suñu tekko ci loxoy Sherif Ali tangor ba amon kero karbala min def manu ko deku metina tangor ba amon kero karbala min def manu ko deku metina deretu husen busel bobu mom lañu tour ca soufu naynawa deret bu husen busel bobu mom lañu tour ca soufu naynawa ak mar bu metti dasi njabot gi abdallah radi jam nañ ko fit deret gi tourna sang xale bi le husaynu amna qar way karbala husaynu amna qar way karbala husayn husaynu shahid ñun jaale nañ la si tis biladal ca karbala delu di yeesal suñu njabal gi husaynu shahid ñun jaale nañ la si tis biladal ca karbala delu di yeesal ba mu jakarlok noni karbala la ca le ndax dama bayyi julem wor ndax dama len togn wala jasen alal am dama bayyi ndigalu yalla ñu ne ko dedet bañ guñu bañon
sabay alliyun moy way batay jile lolo waral taji ñu lay metti tal te ci di la maral yak sa njabot te ci di la maral yak sa njabot hussein husseinu shahid ñu jale nañ la ci dis biladal ci karbala delu di yesal suñu njabal gi Ah Hussein Shahid ñu jale nañ la ci tis biladal ci Karbala delu di yesal bu ma sa jay imam Hussein bu ma sa xanku basu penc bu ma sa jay imam Hussein du ma sa xanku basu penc sant nañ yalla fi ci muzdahir ndax sa fay Hussein ño fi daje sant nañ yalla fi ci muzdahir ndax sa fay Hussein mo fi daje ci gudi muharram dañi dekk di joy di joy imam Hussein ci gudi muharram dañi dekk di joy imam Hussein yakar ci aljana santé nañ ko sharif ndax mo ñu tagat ci bëgg mustafa ak wa karam ci bëgg mustafa ak wa karam Hussein Husseinu shahid ci tis biladal ci karbala delu di yesal suñu jabal gi te ko ci lo xey sharif Husseinu shahid ñu jale nañ la ci tis biladal ci karbala delu di yesal suñu jabal gi te ko ci lo xey sharif ali ba mu jakarlo noni karbala la ci le ndax dama baye julem wor ndax dama len togn wala jassen alal am dama baye ndigalu yalla ñu ne ko dedet bañ guñu bañon sa bay aliyun moy way batay jile lolo waral taji ñu lay metti tal te ci di la maral ya sa njabot te ki di la maral ya sa njabot Husseinu shahid ci karbala delu di yesal suñu jabal gi te ko ci lo xey sharif ali Husseinu shahid ci karbala Hussein du ma sa xonku basu penc bat bu ma sa joy imam Hussein du ma sa xonku basu penc sant nañ yalla fi ci muzdahir ndax sa fay Hussein ño fi daje ci gudi muharram dañuy dekk di joy imam Hussein yakar ci aljana sant nañ ko sharif ndax mo ñu tagat ci bëgg mustafa ak wa karam ci bëgg mustafa ak wa karam Hussein Husseinu shahid ci tis biladal ci karbala delu di yesal suñu jabal gi te ko ci lo xey sharif ali Husseinu shahid te ko ci lo xey sharif ali Husseinu shahid ñu jale nañ la ci tis biladal ci karbala delu di yesal suñu jabal gi te ko ci lo xey sharif ali Husseinu shahid ñu jale nañ la ci tis biladal ci karbala delu di yesal suñu jabal gi te ko ci lo xey sharif ali Husseinu shahid ñu jale nañ la ci tis biladal ci karbala delu di yesal suñu jabal gi te ko ci lo xey sharif ali Hussein wallahi duñu tit wallahi duñu daw yow ya suñu jit si yow lañuy roy ya set ci ahmada di dom fatima bëgg la téxela yow haydara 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 Husseinu shahid
jale nang la sitis bila dal cha karbala delu die sal suñu jebal gi te ko ci lo xey sharif ali